subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah amana rasulillah la ilaha
yow ñeme na billaah wallaah yaa ma gënal sama sëriñ yow ñeme na maa ngi Cheikh Sidi Mokhtar moo yee ajame mun a ba siyaare naa
bi mu dooree ba léegi dafay rampe waaye nekk ci ngor bu tantu gàmmu Njaasaan jotee bu ñëpp demee moo fay des wax bari nañu mu seqaloon li waaye jéego yi mu def na ngeen ko xool xam nga lu ko ko may ñaan mi ngi ci ñaanu way jur mi ngi ci ñaanu sëriñam mi ngi ci waaye Babacar lu mu am la ca ëpp xolam moo ko ko may looloo tax Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh Abou Mouhamad ibnu Cheikh Abdoul Ama bis bii mu d'accord ci Mam Ndiaye ngoo waaye rakkam ñëw teew ci buntu Mbay Ndiaye ci Abdul Kunti yu muy Cheikh Sidi Muxtaar ibnu Cheikh Sidi Lamine ibnu Cheikh Abou Mouhamad ibnu Cheikh Abdoul Ama mu ñëw ànd ak Sëriñ Souleymane Seck bu cene ba borom xaas ngir la Babacar li mu ko jaral loolaa waral Adja Astu soxna Seyni bu Njaay bipp Alaaji Maam bu ñëw loolaa waral ñëpp teew su ko defee gis nga xoolal loolu maa ngi tudd soxna Astu muy dugg ci bu ma guddal Babacar xewle tey kunta borom Njaasa layla soxna Seyni bipp Cheikh Seydi Alaaji Maam bu wul Alaaji Muhammad Alaaji Maam bu Mamadu sama naar ba guddeena e Alaaji fi may jaayeen bi kunta borom Njaasa la ilaha illallah aja may mu ne rasul maa ngi lay ziar Alaaji Maam bu Mamadu sama naar ba guddeena Dimanche la gane àddina dimanche la jiite àddina dimanche la génn àddina Alaaji Maam bu Mamadu sama naar ba guddeena Babacar doy na la yàlla nga am jàmm Maam Alaaji sama naar ba guddeena waaye def leen nii Cheikh Sidi Lamine baayum Sidi Maxtaar Cheikh Sidi Lamine Cheikh Sidi Lamine maami Aji Kunta Cheikh Sidi Lamine borom état ba ca Njaasaan pour génn digal dara muy sikar ci waatu kalimatu tasbih subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Babacar jërëjëf ñu ngi lay wax chapeau et bon vent jërëjëf Cheikh kay Gàmmu Njaasaan ñëw na ngeen ko waajal ku fa dem yow texe su fa bësee la Gàmmu Njaasaan ñëw na ngeen ko waajal ku fa dem yow texe su fa bësee la Gàmmu Njaasaan ñëw na ngeen ko waajal ku fa dem yow texe su fa bësee la Babacar bu ñëpp demee yow rek yaa fa daan des sa coono moo waral loolu Gàmmu Njaasaan ñëw na ngeen ko waajal ku fa dem yow texe su fa bësee la nit ki li mu ji bu ko jotee moom lay góob coono ba nga dajoo moo waral
chauffeur bu ànd ak tey di dawal ndànk ndànk yàgg yàgg dina àgg lii seede la Babacar tey kenn xewul yow dong yaa xewle bu sopp muy ñay jógal taxaw ca kaw ndax naa dañu ko def nag te yàlla tax parce que lii Bakar Ous sunuy yaay nii lañ daan solo ñu ne ma Cheikh Mbaye Ndiaye yow nag seen buur ñu ne ma Cheikh Mbaye Ndiaye yow bés bii du sa bés bu su bari ñi la ñëpp si war a jàpp kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm Alaaji Cheikh Babacar nga baal ma ci dog bi tey jii ñëpp yow la ñuy déglu dafa am yóbbante bu ma dab muy yóbbante kan sunu yaay di sa soppe di soxna Astu Kunta bintu Cheikh Seydil Hadji Mamoul Hadj Mouhamad wuldu Cheikh Abou Mouhamad wuldu Cheikh Ibrahima mu jóge Ndiassane te xam nga ni semaine bii ci la jóge Màkka waroon noppalu jóge Umra mu ñëw li ko génne tey mooy sa pas-pas li ko génne tey mooy sa nekk jàmbaar li ko génne tey mooy fi nga teg way juróom bu tedd wa mu ñëw ànd ak une très forte délégation defe naa lii ma def maa ngi koy door a def ci fii ma taxaw lu ko waral moom sama yaay la lu ko waral moom sama xarit la bi mu ñëwee gis ngeen délégation bi mu àndal ñi ko war a wax ñi ngi fi bari mu ne nañ ko teg ci loxo doomam Cheikh bu Diop mu jox la lii di asaka yéene nee na mu ngi lay wax ni xolam sedd na guy te mi ngi lay ñaanal moom nag noonu la mën a mel ndax yaayam moo di baayam suñ ca àggee di nga ko xam ñu wax ni képp ku jàppanteeg moom ngoram moom la la jàppee te du la bàyyi ba mukk te noonu la mel muy jigéen di jigéen ju mën góor sagal askan wi ci biir ak ci biti kon nag soxna Astu li mu waxoon lu ci manqué xamal ni man maa matul waaye kàddu yu mat la ma jox moo la jox enveloppe bi di ko boole ak xeet fa tabarakallahu Cheikh jërëjëf Babacar dañ ciy sàcc minute rek di la jox yónnente imam Youssou Tine mi ngi toog waaye Souleymane Seck borom xaas bu Thiénaba
ànd ak sa sëriñ ñu waa Cheikh wax na ko foo tourné gis leen sànq dañoo xaw a xër di tudd sëriñ bi ñu xaw a ko fàtte di la wax ni Bouna Cheikh egsi na ci délégation Astou la bokk tudd nga ko sànq Adja Bintou Diarra très forte délégation la def moo nit ñëw yàlla fay la merci beaucoup. Adja Astou kii am na payam waa kër sunu yaay soxna Waara Galle Seck ñooy ñëw bii merci beaucoup mais ndax Ramatu wax na parce qu'il devait parler, il devait prendre le discours. Elle est sur la liste kon nag ñoom dañu am kàddu ñaan bismillah. La ilaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah